94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar xam naa ne daal nar ngeen a sonn te xam naa ne nag ñàkkul ne am na lu nekk ci ginnaaw nag parce que man damay gis ni seeni émission maanaam lu ngeen di wax ndaje bu ngeen woote conférence de presse bu ngeen woote mbirum góor jigéen ngeen ciy wax man daal affaire bu jaaxal dama quoi te moo ne du góor jigéen rek moo fi nekk nag am na yeneen yu fi ne wala lu tax loolu moom du ngeen ci wax wala benn boobu rek ngeen a civilé quoi maanaam du fi am daal voilà loolu wax ngeen ko waxate ko xanaa yéen nag wax dëgg yàlla xam ngeen ne bu fekkee xam ngeen martaba nit laa wax de xanaa du ngeen gis Ousmane Sonko naan dafa war a valable loolu noonu te Ousmane Sonko mi ngi di waxal ni sax ga moom daan nekkul sax moom président moom premier ministre dong la en plus tamit wax dëgg fa yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk assemblée nationale ñoom nekkuñu fa majorité de voilà waa Pastef nekkuñu majorité fële na la ci assemblée nationale de ña fa nekkoon ñoo fa nekk ba léegi nii voilà loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax te yaakaar naa ne fii ay 6 mois kan moo fi mën a jàllale dara ay waay ñaari paa yi te ngeen ñoo noppal ngir yàlla voilà wala yéen maanaam mbir mi daa am lu nekk ci ginnaaw xam naa ne daa bari na ñoo xam ni Sénégal bu ñu xamee góor jigéen rek yooyu nga xam ne maanaam nit ñi fi na doon leen ko ragal loo bañ ragal ko waaye heure buñ ko xamee wala ñu dem ba pousser si sax dugg si daanaka mën naa ne grâce niñ leen di defal promotion te ñaari paa yi chaque jour saa su nekk dañuy wax ci loolu noonu bu ko defee nag xale yi am na ci ñoo xam dañuy kumpa ndax lan la léegi nag loolu yëpp dafa mat a bàyyi xel voilà parce que chaque jour saa su nekk yéen a ngi leen di tudd ñu ngi gën a am doole voilà te man ba ma leen xamee ba léegi mosu leen a def seen i waxtaan te booluwu leen ci loolu voilà léegi nag yaakaar naa ne bu dee Ousmane Sonko ak Diomaye xanaa lu ngeen ñàkk a xam ne da nga xam ne ñaar ñii moom daray caaxaan xamuñu ko bu fekkee dañuy waxal yàlla rek te yaakaar naa ne li fi nekk ci xeeti mbon fii ci Sénégal bari na de yaakaar naa ne baar yaa ngi fi waaw ngeen baal ma naan katu sangre yaa ngi fi voilà yaa ngi gën a xam sàcc yaa ngi fi bandi agresseur yaa ngi fi gars yi violé yaa ngi fi ni fi nekk bari na voilà loolu yëpp ay xeet la yoo xam ne ni mi ngi fi mais bu fekkee lu jóg rek ngeen bëgg ni voilà ñun ñi tànn ñii ñun ñi nga xam ne ñoo leen booteel jox leen suñuy carte xam nañ ñi ñu jox suñuy carte bu baax a baax a baax a baax voilà léegi li nekk ci carte d'identité bi yii di saar nga xam ne fi mu toll ne scandale mënu gën a koo rëy gënoon na topp loolu wax ci loolu dénoncé ko est-ce que gënul woon lee moom dénoncé ngeen ko ba nit ñi xam nañ ni lee moom ala kulli aalin du fi mës a am waaye léegi duñ ko bàyyi nag wala maanaam toog muy dox beeg yooyu noonu ñu tudd nga xam ne daanaka chaque jour saa su nekk bu ngeen jàppee ne état day ñëw ngeen koy xëbal ci yoo xam ne ni daanaka mën naa ne jëmul fenn bu dee loolu doo nga tax ñii moom sa waay ba ngeen dem noppalu ji wala ngeen dem xool lu ngeen liggéey ay paa ngeen de waaye man ngeen a bay ba léegi seeni moroom a nekk ci tool yi di bay de ñu ngi bay bu baax a baax ay seeni moroom yi paa voilà doo leen dégg ci te ñoo leen gën a xam àdduna bi fi mu toll fuuf gën leen a maîtriser àdduna bi ndax dem nañ fu nekk ci àdduna bi xam nañ la xew voilà waaye yéen nag da ngeen di toog jàpp ni yéen a gën a xam ñëpp a ci jël leen léegi nag yaakaar naa ne kon di yéen ak Ousmane Sonko yéen ak ñi nekk ci biir internet bi ndax moom yaakaar naa ne moom fi mu toll nii internet bii yéen dong la ñu xool ndax dafa am ñoo xam dañuy défendre Ousmane Sonko ndax fan jógee daa sori voilà jàppale Ousmane Sonko ba mu yéeg lu ne daj na ko voilà te lim doon daj lépp gi dégguñ ci woon ci yéen ñi kenn koo xam ne voilà bu dee sax xëy na mën naa beneen paa bi moom wax dëgg yàlla daan naa topp ay vidéo am chaque ajuma yu mu daan jàllale waaye daal man naa la xam naa ne man la ragal naan daal vraiment xam naa ne bàyyi rek ma xool na ne nu ma def daal